salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yu baax yi safo di seetaan seen chaîne La Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara tey nag ñu doxantu woon ñëw fii ci daral bu Géejawaay pour xool si marché bi naka la demee ak xar yi ku ne xam na ni période bi buñ ci tolloo ku ko tudd tabaski tey nag ma seet si woon sama gaay yi laaj leen quelques ay questions naka la ñu gisee marché bi tey sama sëriñ maa ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne La Message TV. waaw maa ngi lay fay yow it di la dalal yow it fii si daral bi. est-ce que mën naa xam tur bi. waaw tur bi Malick Faye la. Malick Fall Malick fii nga dëkk yaa ngi dëkk Dakar wala yaa ngi jóge fan. man fii laa dëkk. waaw fii laa dëkk. Malick dafa ñëwoon tey pour jaay si xar ndax Malick jaay xar moom moo nekk métier am wala am na beneen métier tabaski gi mooy ñëw rek mu def ci occasion pour di jaay xar. waaw Malick moom am na beneen métier bu dul jaay xar. mais en même temps tamit jaay xar tamit dama ko boole sama métier daal. waaw mais sama métier maanaam man plombier laa. plombier mais xar yi may jaay fii yu ci bëri man maa leen di juddule si kër gi. maanaam di leen defar di leen xont di leen jaayaat. waaw yenn yi dañ ko jënd defar leen di ko jaay tam en même temps waaw. loolu am na solo mais El Hadj Malick tey dañoo am problème ndax xam nañ ni tabaski gi presque dimanche la te boo xoolee li gën a bari ci population bi yëpp amaguñu xar te gars yi nee nañ xar yi cher na lool mais El Hadj ndax mën nañu xam cheraayu xar yi lan moo ko waral. waaw seeraay xar yi benn instant li ko waral du dara maanaam loolu day dépendre si xont bi waaw. du dara gars yi dañuy maanaam ñoom dañuy maanaam daam loo xamante ne maanaam dañ ci xaw a def erreur maanaam erreur mooy lan xaru yar maanaam bokkul xaru maanaam yu pëlee di coggal xam nga ki téye xaru maanaam dans 6 mois wala 5 mois téye ko kër ga di ko sang di ko toppatoo di nettoyer mbaar mi xam nga di ko jëndal ripaas di ko jëndal ménage di ko jox xam nga léegi xar boobu ci dara waaw ñoom bu ñu gisee ba 60 000 ñoom dañuy jaay bu ñu gisee ba 80 000 dañuy jaay mais bu dee xaru yar moom en réalité maanaam pour nga am ko rek il faut nga def 125 000 wax dëgg yàlla pour nga am xaru yar maanaam bu normal 125 moom di nga ko def moom. 125 di nga ko am Malick maa ngi lay jaajëfal bu baax xanaa ma xoolaat sama gars yi ba xam ñoom fan la ñu toll ci prix bi jaajëfal naa la bu baax ci La Message TV. oui merci beaucoup man maa lay jaajëfal waa di la remercier si dalal gi ma dalal fii ci plateau bi waa ca kaw ca kanam rek. waaw kontaan nañ trop. waa seen liggéey rafet na. merci beaucoup. taximan la mais gis naa ko tey fii ci dalal bi mu wàcce ay xar di jaay taxi bi dafa doxatul wala dangaa tabaski bi occasion la pour ñu mën a profité jaay. mais dafa fekk ni boo ca mënee yëngu for ci dara fi jamono toll da nga koy def parce que taxul sax ma bàyyi na fu muy toll ci mettit waroo nekk ci lenn rek ni ca nga war a amee li nga bëgg oustaz. loolu am na solo El Hadj ndax moment bii nii ndax mën nañoo xam fan nga jële ji woon xar ak instant bi ñaata xar nga dese. waaw oustaz fi ma jële woon xar sori na trop ngir yàlla ak bëgg lu ma yot njaboot ak bëgg tamit loo xamante ni ku ci sa soxla aju nga mën ko ci am parce que man dama toog benn jour rek ànd ak sama benn xar ñu toog ni bi si ak man ko mais lan moo tax mënunoo dem wuti xar dikk di ko jaayaat mun ma mais loolu mën na nekk après ñu xalaat ci waxtaan ci xali maa ngi ko jële waalo benn dëkk bu ñuy wax yàlla tam mi nga nekk ci ginnaaw ñeseen maanaam ci ginnaaw paal falaa ko jëlee mu nekk loo xamante lu metti la nag parce que fi ñu ko jëlee xaw na sori mais nag yàlla dimbali nañ ñëw nañ ba ñoo ngi commencé di jaay ba tey ji daal mën naa ni alhamdulilah bu dee sama côté parce que man samay xar jeex na macha allah. El Hadj Malick say xar jeex na mais li ma jaaxal fii ci dalal bi yëpp gis nañ ni tabaski buñ ko waxee nag mën naa tabaski xar mën naa tabaski bëy mën naa tabaski mais li ma jaaxal fii ci dalal bi yëpp xar laa fi gis ndax da ngeen a yaakaar ni bëy moom dafa bokkul ci tabaski wala gars yi dañ ci amul xemmem te daal. waaw ci la bokk mais toujours nit ki liñ ko sant ni ko lii boo ko defee moo gën ci loolu la nit di bëgg di nekk ba karamu koy ñàkk ba pare donc yaakaar naa tey jii boo bëggan bay am na millions yoo xam ne boo fa demee di nga ko fa am xar yi xañ na peut-être ñoo ngi wax naan seer na mais man gisuma seeraayu xar yi ci prix bu mu mën a doon parce que nit fekkante ni maanaam li nga yor moom nga dem dara boo dem di nga ko fekk njëgam pour te dire parce que boo giseen tey xar mi 250 la yor nga yor 100 000
boo demee ca dara ba di nga fa gis xarum 100000 man mi yor 100000 bëgg xarum bëgg a waxaale xarum 200000 250 man maa naan xar seer na mais xar seerul. xar cherul El Hadj Malick ren jii nii d'accord ku ne li nga yor boo demee ci daral bi yaay xool xar bi nga bëgg mais El Hadj Malick daaw ay 80 000 70 000 gars yi doon nañ ci tabaski de est-ce que jàpp nga ne ren moom 70 000 ak 60 000 ak 80 000 gars yi dinañ ci mën ah loolu de lu ma bettalee doon lu ma foogul mais gëwuma ni loolu bu dee amit dina ci bari ci li nga xamante ni moom la ñu soxla par rapport nag ak daaw parce que boo xoolee tey ni ren la réew mi gën a mel ren la xaalis gën a manqué ren la bagage yi loolu oustaz ñun ñëpp dañuy bokkandoo xalaat ko parce que doo xam sax affaire bi lan mooy indi loolu parce que daaw affaire bi yomb na macha allah loo am xar ren réew mi gën a mel xaalis jafe matériel xar dara loo xam ne mën nga koo laal pour jënd ko ci li nga xam ne moom la affaire bi dëgg yàlla doy na waar. jërëjëf El Hadj Malick jaajëfal naa la bu baax ci chaîne la message. waaw ñu ngi koy delloo jëf di leen ñaanal yàlla. yàlla dafa leen tey si rek tawféex yàlla yokk seen activité ba li nga xam ne moom ngeen yéene ci lii ngeen nekk yal na ko yàlla gën a dëgëral gën koo dooleel ñu yàlla def ñu fekk ko at yu bëree bëri te buñ ko fekkee yal nañ ko toj barke jërëjëf loolu am na solo bu baax a baax kon ñoo ngi ànd ak yéen ba tey en direct ci chaîne la message faral di topp ci chaîne la message TV ñu continuer ba tey xool li ci daral bi tey dellu si waat nañu dalalaat sama beneen mbokku sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne la message TV. maa ngi lay fay ñoo wax ne xar yi gën a wàcc ba wàcc presque prix bi dem na ci 120 000 kon loolu wane na ni dëkk bi metti na xar yi cher na waaye lu ci mën a am yal na yàlla jàppandal te def ci poche yi dara ba ñun ñëpp tabarkàlla ñu fekke tabaski ak jàmm dund ko ak jàmm te ay bor duñu ci topp ngeen doon ko am fii ci chaîne la message TV bala maa jeexal ma jaajëfal sama technicien sama caméraman Mor Bey maa ngi koy jaajëfal bu baax moo àndoon ak man ci reportage bi ñu doon def ak borom xar yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu